Sénégal loolu ko jaaxal yenn saa nga jënd ñu la waaye yow lii chinois la loolu mooy du maanaam chinois ji la chinois ji lay am mooy du bu gën du bu baax boobu mooy loolu waaye bu ne ak lii du man kii du chinois de léegi portable bi du portable chinois de mooy baax na bu nee portable chinois rek mooy baaxul loolu lay teg kon loo gis rek am na lu gën ak lu gënul moo tax man la yoonu murit amul luñ ci sosaat amul sofaat rek moo am maanaam yoon wi fii ne loo fi gis rek xaj na doxalin ba mën naa wuute ak bu jëkk waaye lépp amoon na kuréel naka jekk mas naa am jamono Sëñ Tuubaa ba léegi gaa yi ngi kuréel xam nga mas naa ko benn conférence man leen di tax nga xam ni di rax dara baaxul man leen ba ci kuréel bii ñuy kuréel sax di jàng xasida sëñ bi soppi daaj yi na nga seetlu li ma la wax mboolem daaj bu nu soppi ci kuréel kenn du ko mën a samp saa yoo ko sampee daaj bi daal na nga seetlu li ma la wax jëlal Mawaahibu daaj bi ñu daan samp ci Mawaahibu wala gës wala mu xaddamaat nga soppiwaat ko daajaat ko beneen daaj bu nuróog moom am loo ci soppi saa yoo ko sampee rek njàng ma daan saa yoo ko mun kenn du ko mën a samp sax ndax doo xam fooy jaar kon loolu laa lay wax kon loo fi gis dafa am lu ñu ci raxaat ba ci waxtaan yii ñuy def nii defe naa xëy na yor micro moo amul woon waaye mag ñi fu mu sant baaxul Sëñ Tuubaa la waxtaan loolu leer na ko ne defe naa ko dem ci mbindum Sëñ Musaa Ka xam nga ko Sëñ Musaa Ka yi mu nekk ci dem ak Sëñ Tuubaa géej gi fekkewu ko loolu ku ne xam na ndax looloo ko mag Sëñ Musaa Ka bi Sëñ Tuubaa dem gànnaar booba wax na ko ci jasaaw sa ko jëri ji booba ndaw la mu ngi taxaw bàyyam ci buntu jàkke ji Sëñ Tuubaa ñëw fa waa dëkk bépp dem ndax booba daa am dëkk bu den na ñoom bu neex bayt yi moo amoon coow suuf Sëñ Tuubaa dem doon jaar fa dem lijjanti leen ndax coow lu bari la ñu bari dem fa moom la yàq fekk fu ku dul maag saa baay booba ndaw la te Sëñ Musaa Ka Sëñ Tuubaa dem na ci gànnaar ba ñibbisiwaat ba dem ci yéen jolof muy door a jébbalu Sëñ Tuubaa kon yii ma la yàq ñoo ko mag waaye boo Musaa na bëgg a xam taarixu sëñ bi da ngay jàng ci sawu sakkoor mag ñi danañ toog kenn man ko ñëpp toog kenn di ko jàng kooku waare la barzan waare la loolu laa kon naka jekk loolu mus fee jóg waaye nag mën naa sopp ko nag soppiku woo xam ni xaj na ni jamonoy doxe lay doon mu ngi mel ni tey boo Musaa toog jekki-jekki rek maanaam nit faatu ci misaal danga daan takk aw fas xale yi dem tàgg ji ko léegi 500 francs ngay jël crédit dugg ko ab ligne bu dee orange la léegi di nga ci woo mbokk yëpp ñu yëg ko ndax dégg nga li ma la wax loolu laa lay jubloo wax kon lu mu mën a doon mën naa soppiku waaye nag jekk fa la nekkoon moo tax kon yoon wi amul luñ ci war a changé waat ndax li tax amul luñ ci war a changé waat mooy lépp a jag léegi yow li ngay def nag mooy xëy na doxalin wa mën naa wuute mi ngi ko mën yuridu dunya wa mi ngi ko mën yuridu axira sama Fadel Mbàkke ba muy wax loolu dañuy ay loolu ni mu ko firee da ko firee daa dañuy ñëpp ay murid lañu boo demee ci discours am di nga ko dégg mu ne ñëpp ay murid lañu mu ne muridub àdduna ak muridub àllaaxira rek am muridub àdduna muy nit ki lépp lu mu bëgg rek murid la ca loola bokk sëñ Abdou Lahad Mbàkke daan wax ni aw fas sax bu ko nit ki bëggee fas yee koy mujj moom ndax nee na fa fas wa nekk doo fa jóg xam ngeen ni wanag wu nu yeew aw fas mu fay def lu nekk bëgg yi nga bëgg